waaw am na benn guerre boo xamante ne ñu yor benn ci loxo bi ñu noonu di ñëw. Liss Ndiago ngi noonu di génn. Liss Ndiago ngi génn am na lu Liss Ndiago def si bopp bi di. Liss a ngi noonu di génn. laa ilaaha illallah. Liss Ndiago ngi noonu di waajal génn mbokk yi. nekk noonu ci bunt bi di ñëw. moom Liss. Liss a ngi noonu di ñëw mbokk yi. Liss a ngi noonu di ñëw. Liss Ndiago ngi noonu di ñëw. mbokk yi Liss a ngi noonu di dox di ñëw wutal si buntu kër gi. mbokk yi Liss Ndiago ngi noonu di dox di ñëw wutal si buntu kër gi. laa ilaaha illallah. Liss Ndiago ngi noonu di dox di ñëw. Liss Ndiago ngi noonu di dox di ñëw dal si buntu kër gi mbokk yi. Liss Ndiago ngi noonu mbokk yi ngeen gis si ginnaaw. mu wekkoo benn sëru rabal. laa ilaaha illallah. macha allah. cey Liss Ndiago. mu ngi noonu. mu teeñoo benn teeñu ngeer. laa ilaaha illallah. ñu takal ko benn téere muy lange ca jëb ya. macha allah. takk benn morse bu xonq ca bopp ba moom Liss Ndiago. Liss a ngi noonu di dox di ñëw. am na ndox muy ko maire bi di sotti. am na ndox bu ko maire bi di sotti moom Liss. laa ilaaha illallah. Liss Ndiago ngi noonu. nijaay jaa ngi ci ginnaaw. oh laa ilaaha illallah. am na luñ ko defal ca leget ga di ko sotti moom Liss. sotti nañ ko. Allahu akbar. teg leget ga ci suuf Liss dëgg ko. joggi na leget ga mu toj moom Liss Ndiago toj na leget ga. daal di taxaw ñu jëlaat beneen leget defaat ci ndox. sotti waat ko ca bopp ba mu wàcc ci suuf. laa ilaaha illallah. cey Liss Ndiago. cey lamb. moo ngi noonu moom Liss. ngeen di ko gis noonu. am na lu mu naan sotti ko ci bopp ba. laa ilaaha illallah. butéel bu ñuul kukk la. mu guux ci benn guux sotti ko ci bopp bi. am na beneen butéel buñ ko jox mu sottee kooko. moom Liss. dara wàcce loxo bi tuuti waay. wàcce loxo bi tuuti waay baay. waaw baax. Liss a ngi noonu ci buntu ba taxaw. am na paquetu suukar buñ génne joxe ko sarax. mais Liss kurus la yor ci loxo bi. laa ilaaha illallah. Ndiago baa ngay wird. kurus laa gis Liss yor ko joxe ko. kurus la génne sarax. joxaat nañ ko beneen kurus. mais Ndiago baa ngay wird waa Liss lan la war a wird ci kurus gi. laa ilaaha illallah. nu wird la kurdu ko ba pare ñu joxe kurus ga saraxe ko. jël na ay sondel. këppal nañ ko leget ca bopp ba. cey lamb ak mystique. cey lamb ak mystique. Liss génn na ba ci bunt bi taxaw nag ñu yëkkati paanu ndox di ko sotti. ñu ngi koy sotti paan ba. laa ilaaha illallah. cey lamb. tet xool na ca kaw moom Liss. daal di teen xoolaat ci suuf.
ba tey teeñu ngeer baa nga ca bopp ba rek la ilaha illallah l'adversaire de Ada Fass moom Liss Ndiago gappoon na benn ndaal benn njaq loolu mooy njaq toj na njaq la ilaha illallah gappoon na njaq li ba pare toj ko ma nga ca tuur ya moom Liss la ilaha illallah yépp te Liss Ndiago mi ma jàkkaar lool pare na Liss mi ma jàkkaar lool lil pare na takal nañ ko beneen perkal bu weex takal ko benn perkal bu am morceau bu vert sëriñ bi dafa takk benn morceau perkal bu weex ak bu vert takal ko moom Liss Ndiago ba tey mu nga ca buntu ba sottiwaat nañ ko beneen butéel la ilaha illallah cey lambu mais Liss Ndiago mi ma jàkkaar lool tey pare na am na siwo buñ koy sotti ndox ma Liss a ngay yëngatu Liss jaayu na fëgg na loxo ba nee na gaa yi heure bi léegi tey mu jot la ilaha illallah nee na ko tey la tey nee na gaa yi heure bi jot na tey la tey la ilaha illallah mais Liss Ndiago mi Liss Ndiago am na benn keram mu yor soow la muusu soow la wala suukar ñaan na ci li muy ñaan mu ngi koy sànni la ilaha illallah jël na ñetti mbuus ñaan jalam jay ñaan sànni ñu ngi koy xalal Liss rendi na nee na Ada Fass rendi nee na damay dagg bopp bi moom Liss Ndiago ne jaay jàng ca ginnaaw moom Liss na ngay génn mu ngay waaxu wuti oto ba Liss yëkkati na ñaari loxo yi ca kaw la ilaha illallah mais Liss li ma gis mu teeñoo nii la ilaha illallah Liss Ndiago ngi noonu gis na Laurent am na lu yëkkati ca kaw a kaw Laurent am na lu yëkkati ca kaw waa Laurent li mu yor lan la Liss Ndiago ngi doon dugg ci oto bi wuti arène nationale Liss Ndiago ngi doon dugg ci oto bi wuti arène nationale la ilaha illallah Liss nee na tàgg bopp bi laay def su ma demee arène nationale moom Liss Ndiago la ilaha illallah Liss Ndiago nee na damay tàgg bopp bi su ma demee arène nationale la ilaha illallah oto baa ngi noonu ngeen gis am na loo xam ne Laurent ko yëkkati ca kaw moom Laurent ay ca mbokk yi xaar leen ñu léegi ñu dem arène nationale aussi yéen na wan la nga xamante ni moom moo fa nar a tukkee tey nee naa gars yi xaar leen ñu ànd ak yéen ba arène nationale incha allah rabbi dara du leen ci rëcc bu soobee suñu borom mais oto baa ngi noonu moom Liss Ndiago ñuy xaar tuuti pour mu départ wuti arène nationale ñu toppal leen ko comme ni nga koy waxee ba keroog ñuy yegg arène nationale ay ca mbokk yéen ñi nga xamante ne bi abonné gu leen abonné leen ñu ànd ak yéen dem arène nationale ci kanam tuuti sama gaay yi
ñu jox leen rendez-vous incha allah rabbi léegi si kanam ci arène nationale abonné leen xaar ñu incha allah léegi ñun ak yéen la.